seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. onsu billah bisimillah inna waliyallah ginnaaw bu nu sante yàlla julliwaat ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax di ñaanal baax a baax Sëriñ Muntaxa Basiir sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér noonu lañ ko ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbenn Fall di leen siyaar bu baax a baax di leen ñaanal tawféex ni ngeen ko baaxoo ay ànd ak ñun ci émission bi nga xam ne mooy émission ndogul ndaanaan yi ngeen di ko am ci Benno 28 ñu leen koy présenté kon di leen ziar mboolem ñi nga xam ñu ngi ñuy bàyyi xel ci Benno 28 ñu ngi leen di ziar bu baax a baax kon tey émission bi ñu ngi ñëw fii ci Mbàkke Bawal seet ci benn ndaanaan boo xam ni kenn dootu ko présenté ci Mbàkke mu di Cheikh Malick Zikroulah ñëpp gën koo xam ci sikar mu ci yëngu di ci def lu am solo macha allah xam naa rek kon bu ko defee dañuy ànd ak soxna Awa Dia mu ñëw nuyu ko mboolem ñi nga xam ni ñu ngi ñuy siif ci Benno 28 laataa ñuy ñëw jox Serigne Cheikh Malick Zikroulah mu nuyoog mbokk yi nga xam ñu ngi ñuy bàyyi xel ci Benno 28. auzu billah bismillah inna waliyallah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki téléspectateurs yi nga xamante ni yéenay bàyyi xel Benno 28 ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci sangu sani Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di sant ko tedd gi Seexuna Seex Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa di am mbégte ak kontaante daal di teewaat fii ci seen site Benno 28 daal di wéy di ànd ak yéen ci li nga xamante si ni moo di seen émission ndogu ndaanaan yi seen émission ndogu ndaanaan yi nag tey ñu ngi fii ci Mbàkke ñaari Baay Faal Malick Zikroulah ñoom la ñu seet si tey ñu daal di koy bàyyi mu daal di nuyu ñi nga xamante si ni ñooy bàyyi xel seen site Benno 28. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba jërëjëfati borom Touba jara am maam Cheikh Ibrahima la jaaraama Cheikh Mouhamadou Daali Fall ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam di sant sunu ñaari wayjur di sant bu baax Cheikh Moustapha Fall ibnu Cheikh Mouhamadou Daali Fall di sunu wasila di ko ñaanal yàlla sama borom ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam di sant sunu ñaari wayjur di sant bu baax Cheikh Moustapha Fall ibnu Cheikh Mouhamadou Daali Fall di ko ñaanal yàlla sama borom bàyyi ko fi te kattanal ko wéeral ko ci doole yi maam Cheikh Ibrahima Fall làmp di nuyu képp koo xamante ne ni jamono ju yaa ngi seetaan ci site bii di Benno 28 ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di la jox sa yéeguwaay bu baax a baax sunu nuyoo nag dañ ko waroon a jiital ci Serigne Mountakha Mbacké xalifatu général kullu murid di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér waaye tamit di nuyu bu baax Serigne Amdi Moodu Mbenn Fall di ko ziar di ko ñaanal yàlla sama borom bàyyi ko fi kàttanal ko ba liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi ni mu ko bëggee rek mu defee ko noo xamante ni dana kawe njortam loolu ak njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp di nuyu soppee ak xarit ak am di jàmm bi yëpp bàyyi ñu kenn kon bu ci kanam rek incha allah ñu gën a yaatal. jërëjëf Cheikh Malick macha allah tey moo di sunu gan ci Benno 28 émission ndaanaan yi ñu fekk ko fii ci Touba Mbacke ñaari Baay Faal mu doon ndaanaan boo xam ni ma leen ko waxee kenn dootu ko présenté Serigne Cheikh Malick tey buñ bëggoon xam kan mooy Cheikh Malick Zikroulah ay jaar-jaaram ba ak si fii naka la ñuy def. waaw jërëjëf laaj boobu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax Cheikh Malick nag ab dong la boo xamante ne nii rek mi ngi gane jamono dëkk bu sell bi di Touba Mbacke waaye nag ma màggee ci dëkk bi ñu naan Mbacke yaroo fi fekk fi baax nekk fekk samay wayjur nekkoon nag ci daaray alxuraanul karim doon ci jàng yàlla def na nag soriwuñ ci ndax ak yittee jamono rek ak xar-xati jamono ji ak tamit toll ci war a maanaam liggéey rek jariñ say wayjur liggéey tamit def ci sa bopp loolu moo nu tàqale ak loolu ginnaaw loolu tamit ñu nekk fii ci dëkk bi di Mbàkke yàlla xemmem loo ñu turu yàlla bi ñu di ko topp di ci nab nabi ba fii ñu toll mën naa wax ne daal Cheikh Malick ndongal Cheikh Mouhamadou Daali Fall la nga xam te ni ginnaaw yàlla bu dee tudd suñ tur wi rek suñu jàmbaar jooju la di ko ñaanal yàlla na yàlla yokk leeram taasuñ ci barkeem Cheikh Mouhamadou Daali Fall jooyu ñu wet benn yoon nag ndax dafay bàyyi ku mat li mu door muy Cheikh Moustapha Fall Daali moom it di ko ñaanal mu yàgg fi te wér
waaw kon nag mën nañoo wax ne rek Cheikh Malick daal ab dongo la rek boo xamante ni nii ab taalibe bu xeebu bu woyofal boppam waaw di nab nabi rek ci turu yàlla bi. ndeysaan jërëjëf Cheikh Malick ci tontu bu am solo boobu waaye bi ñu bëggoon a xam Cheikh Malick Zikroulah fan la commencé carrière bi nga xamante si ni mooy Zikroulah comme ni ñu ko waxee turu yàlla bi nga xamante si ni moom ngay tudd. waaw jërëjëf soxna si laaj boobu moom ñu ngi koy rafet lu baax di ci am contentement ndax ñun yàlla dafa dogal suñu jëmm ji li ëpp doole ci suñu xol mooy turu yàlla moom la ñu bëgg mooy suñu lépp mën na maa def à peu près rek waaye du ma mën a wax exact waaye li tàmbalee 2013 jàpp 2014 2015 ci lañ commencé ndam bi ci turu yàlla wi nekkoon fi ak suñuy jëwrin ba yàlla def tey jii waxtaan ak yéen kon daal noonu la demee. jërëjëf Cheikh Mbaye mais bu ñu bëggoon a xam lan mooy li nga xamante si ni moo dugal Cheikh Malick ci Zikroulah boobu bu ñu ko bëggoon a xam lan nga ñuy wax. waaw jërëjëf mën nañoo wax ne turu yàlla yu moom ku juddoo Touba yaroo Mbacke Bawol gi ku ne xam na ne Mbacke moom njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp mën naa wax ne genn wàll gi ñëw ngi fi dend ak kër Cheikh Mouhamadou Fallilou Fall yaakaar naa nga xam ne day dëkk boo xamante ni amul benn bis booy toog te doo dégg turu yàlla amu ci kon mboolem koo xamante ni maam yaroo nga fii ci Mbacke Bawol rek maanaam turu yàlla moom dana nekk li nga xamante ni da nga koy wayantoo man damaa wax ne nag turu yàlla dama ci nuyuwaat bu baax sama jëwriñ jooj ñuy wax Lamp Njañ te jarbaatu Serigne Cheikh Jëmmu Fall du ma tàyyi di ko wax fenn ndax moom ginnaaw yàlla lu ma am ci turu yàlla yi rek jëmmam jooju la jëmm jooju daal lañ xayma moom maanaam am ci moom cofeel boo xam ne jéggi na dayoo daan ko topp fu nekk suñ ko mësaan a dégg maanaam sunu fit yu sax day rëcc ngir cofeel gu nu amoon ci moom daan ko fekk fu ne nag waxtu wu nekk fekk nañ Lamp Njañ maanaam muy tudd yàlla ñu ànd ak moom ñu ànd ak moom ci turu yàlla wi kon mën naa wax ne Lamp Njañ mu Serigne Cheikh Jëmmu Fall mooy sunu jëwriñ ci turu yàlla wi mooy sunu buntu tamit ci turu yàlla wi di koy ñaanal yàlla sama borom kàttanal ko wéral ko te bàyyi ko fi ndax tey jii lépp lu ma am ba di ko tiitaroo rek ginnaaw yàlla jëmm jooju la ndax yemul ci sax ma am ci moom cofeel waaye ginnaaw bi ma amee ci moom cofeel ba pare maanaam dafa am ay bunt yu ma ubbil yoo xamante ne nii mun ma fa woon a àggale sama bopp daan ko fekk ci ay bërëb yoo xamante ne nii xëy na jël fa micro yombul mu daan jël micro bi di ma ko teralee ngir jëm turu yàlla ak cofeel gi ma amoon ci moom ba bërëb yooyu noonu dem naa ba su ma gisul Lamp Njañ sax su ma ñëwee dañ may wormaal jox ma cër ngir jëmmi Lamp Njañ loolu na ñoo ngi ko ci sant bu baax di ko gërëm kon tey lépp luñ mën a am rek ginnaaw yàlla ak sëriñ bi kon Lamp Njañ moomu la ñoo ngi koy sant bu baax di ko jaajëfal. jërëjëf macha allah am na solo Cheikh Malick Zikroulah moo di sunu gan tey ci Benno 28 ñu fekk ko fi ci Mbacke Bawal seq ak moom jataay bi émission ndaanaan yi nga xam yéen a ngi koy am ci Benno 28 ci diiru koor gi yëpp incha allah Cheikh Malick su ma la déggee yaa ngi dugg ci Zikroulah bi 2013 booba yaa ngi nekk xale mën naa ne wala bokk du sa booba maanaam daal nekk ko mag lool. te it booba sikar xañ na booba kiyagul ci Mbàkke rawatina li nga xam mooy xiini en tant que ndaw booba nga dugg ci Zikroulah bi noo ko doon gérer. waaw jërëjëf jëwrin waaw niñ ko doon dundee rek mooy am pas-pas am bëgg-bëgg loolu lañ ko doon dundee beneen bi ci desit mooy ku ne xam na ne lu baax yombul soo ci nekkee da ngay nab bi rek di góorgóorlu ba keroog yàlla di la ci fekk waaye nag dañ fee nekkoon ak suñu ay jëwriñ yoo xam te ni dama leen nuyuwaale bu baax a baax muy mel ne ku ci mel ne Serigne Bassirou Niass Zikroulah Modou Ayda Fall ku ci mel ne Baye Zal Diop Ibrahima Ngom ñooñu dañoo nekkoon ay jëmm yoo xam te ni dañoo ñëw fekk leen ci turu yàlla yi waaye nag yàquñu ko benn yoon yaatal ko macha allah bañ am fitu taxaw di tudd yàlla. kantaan lu weesu loolu nag ci daayira yi lañ nekkoon maanaam daan ci góorgóorlu kenn ku nekk maanaam ñu fexe di la jox ay bis di la fekk foofa di dajaloo di yëkkati sunu wërsëg di ko def ngir jëmmi sëriñ bi
buñ paree tudd yàlla noonu lañ ko doon dundee waaw doon na metti nag ndax maanaam ku ne xam ne maanaam tàmbali mbir dafa xaw a jafe ndax soo duggee ci dara rek ñii dañuy wax ne dina dem ñi ci des ne du dem ñii naan mën na ko ñii naan mënu ko su ko defee da ngay boole loolu yëpp teg ko ci sa kanam te xam ne maanaam munta ñàkk maanaam bay sa waar rek te di ko def nag te suñu borom rek tax waaw noonu daal lañ ko doon dundee ba tey jii ñu toog fii nii di ci sant yàlla bu baax a baax la ginnaaw yàlla lépp luñ ci am rek loolu la beneen bi ci des it mooy turu yàlla moom maanaam dafa baaxoo nit ki ànd ak yar ak teggin sunu yar nag ak sunu teggin moo nu may tey ñu ginnaaw yàlla ak sëriñ bi ñu dem ba toll fii nii waaw kon noonu la demee. jërëjëf Cheikh Malick muy lu am solo macha allah Cheikh Malick ndax mën nga ñoo wax foo dooree say sorti maanaam say programme fan nga ko dooree Mbàkke la wala boog feneen. waaw man nag samay programme mu maa ngi ko dooree ci dëkk bi ndax dañuy wax ne wolof day wax ne bàyyi ci sa wewu tànk te nit moom buñ ne baax na rek wala jàmbaar la dañuy laaj ndax mbokk yee ñoo ko wax ma dëkk ak ñoo xamante ni macha allah ñoo xamante ni dañoo bëgg jëmmi Cheikh Malick ñu jàppale ma bu baax a baax muy waa Mbàkke Bawol mën naa wax ne ci Mbàkke amul fu ma taxawul tudd fa yàlla daanaka waaw mbedd moo romb rek néew na nga romb mbedd moo xamante ni dañ naan Cheikh Malick taxul fii tudd fa yàlla Mbàkke gii fi laa dooree waaw ñu yaataloon ko lool nag macha allah ba ak si fii tey ñu toll waaw di ci sant waa Mbàkke Bawol gi yëpp ndax tey jii fépp fu ñu toll rek ginnaaw yàlla seen jëmm yi lañ waaw wax dëgg yàlla ñoom ñoo ñu tette ñoo ñu teg loxo tey ba macha allah àdduna bi yëpp dinu safoo kon nag amuñu seen fay ba tey jii tamit bàyyiwuñ waaw bu ci kanamee tuuti incha allahu rabbi danañ gën a leeral lu waral loolu kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ñoom ñëpp. jërëjëf Cheikh Malick ci réponse yooyu leer yooyu nga xam ne daan ñu koy baaxee askan bi bàyyi xel Benno 28 waaye Cheikh Malick métier moom nga xamante ni moo di Zikroulah nga nekk ci doonu la wala loo xamante si nii da nga koy roy la wala pension la rek maanaam doo bëgg-bëgg rek moo la si dugal. soxna si laaj nga ma laaj boo xamante ni neex na ma lool man turu yàlla soo yeboo ma wax ne sax comme jëmm joo xamante ni dafa mar wala mu xiif ba yittewoo lekk man noonu laa mel ci turu yàlla te dañuy wax ni turu yàlla dafa am ñoo xamante ni dañ koy déglu rek am na ñoo xamante ni nag maanaam su dem ndox la ma ne dañ koy naan bu dee ñam la ma ne dañ ci lekk ba suur man noonu laay dundee turu yàlla waaw noonu laa koy dundee noonu rek laa la ko mën a leerale daal moo tax tey jii maanaam ñu agsi tey fii ñu toll ndax maanaam lu fees ci xol rek day feeñ ci jëmm tey jii loolu moo ñu àggale fii ñu toll tey jii loolu nag dañ ciy santaat sëriñ bu baax a baax a baax mën naa wax ne daal Cheikh Malick moom turu yàlla da koy dund rek te yàlla tax beneen bi ci des nag mooy passion bi nga wax maanaam sikar si moom damay wax ne sëriñ bi rek moo ñu koy defloo dafa doon benn mission boo xamante ne nii sëriñ bi moom moo ñu koy defloo ñu di ci bàyyi sunu waar noonu rek laa ko mën a jàppee moo tax dañ koy def rek li wàcc laay te yàlla rek tax séentuwuñ ci dara nag liñ ci séentu daal mooy ngërëmal yàlla ak sëriñ bi ndax loolu mu ëpp doole damay nuyuwaat bu baax sëñ Basiiru Ñas dañoo toog di mas di waxtaan ci turu yàlla mu ne ma Cheikh Malick tur wi nga nekk dee ko def te suñ borom rek tax ndax bisa ngi ci ñëw bisa ngi ci bis maanaam di nga ko bàyyi te soo demee ba bàyyi ko soo ko dee def te yàlla tax foofu la turu yàlla di teralee kon dee ko def rek te yàlla rek tax bul ci séentu am bul ci séentu dara ñun nag noonu lañ koy dundee moom turu yàlla wi waaw. ndeysaan jërëjëf Cheikh Malick ci leeral yooyu nga xamante si ni baaxee nga ko ñiy bàyyi xel Benno 28 mais ñiy seetaan am na ñoo xam ne ñi ngi dégg Cheikh Malick xamuñu ko wala ñi ngi dégg turam te mosuñu koo gis wala sax ñi ngi dégg ay sonwam soo leen bëggoon a baaxee ci dara loo xamante si ni ñiy bàyyi xel danañ ko mën a kii daal. waaw loolu moom du mën a ñàkk kon xam naa dañuy barkeelu lu néew rek su ko defee daal di dellusiwaat ci émission bi. la ilaha illallah faal la ilaha illallah
maam Seynabou Njaay ginu góor yëpp laay la ilaha illallah faal la ilaha illallah suru maam Seynabou Njaay gënu góor yëpp laay la ilaha illallah faal la ilaha illallah suru maam Seynabou Njaay gënu góor yëpp laay su ngeen ma déglu tey jii ma bàkk fi maam Seex Ibrahima Faal ngeen xam ne yaaram bi moo yàgg naa daan isa ji fati bi lala suka beguli ji wuy damel isa ji fati bi lala suka beguli ji wuy damel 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 punyogo damel ge chapa charo damel masamba ya faal Cheikh Ibra Faal képp ku fi baax ban di la way képp ku fi baaxee ban di la way Babul Muridina mooy ki la gën a baax képp ku fi baax ba di la way képp ku fi baaxee ban di la way la bu Babul Muridina may sa biige Kumba Faal ey ma farma Yaasin daawul mi jibul maami Sixi Dali Faal moo la gën a baax aja waaw waaw képp ku fi baax ban li la way maami Moodu Aminata Faal mooy kii la gën a baax moom mi baax a baax ey moom mi baax a baax
moom mi baax a baax ba fekk Sëriñ Tuuba ci biir la demee ey génneel ni ko maam Seera Faal amul morom képp ku fi baax bal di la way Cheikh Ibra Faal maami Sëriñ Cheikh Faal bàyyi góor ey moo la gën a baax moom mi fekk Seexul Xadim ci biir lëndëm ci biir lëndëm ci biir lëndëmeñ génneel na ko Faal jaga yaaram kii waay amul morom la ilaha illallah Cheikh Ibrahima Faal yow ku la gëmul ba faatu yawmal qiyaam lu tabbi aljannatu laay maami Cheikh ya daali Modou Moussa Seera Faal sëriñu sëriñ Ngañ Faal baayu sëriñ Baay Faal Cheikh Rafaal ay ëllëg yawmal qiyaamatul akbar ku la gëmul war naa ne du tabbi aljannatul laay laay lay du tabbi aljannatul laay borom baax laa ilaaha illallah la ilaha illallah Faal waaw inshallah baax la ilaha illallah la ilaha illallah Faal waa jërëjëf maanaam dañ doon ubbee loolu rek ndax ku ne xam na ne turu yàlla moom mooy njëkk mooy mujj wala zikrullahi akbar tudd yàlla nag moo gën a màgg leneen lu dul moom kon nag dañ leen di bàyyi rek ñu doxal ba ci kanam incha allahu rabbi. macha allah Serigne Cheikh Malick am na solo ci sikar bu passif bi neex na trop macha allah sëñ Cheikh Malick ngir njëkkanteeg waxtu wi ba léegi mu mel ni sa carrière wax nga ñu ko wax nga jaar-jaar yi nga xam ni doxal nga ko ci biir Mbàkke ak li ko wër ci say programme bi nga koy door ni nga ko doon dundee ndax yaa ngi ko doon am ni mu la neexee wala boog da nga doon dem ci daayira yi ak a ñëw. waaw ñoo ngi santaat yàlla bu baax di jullu ci yonente bi di leen sant bu baax a baax a baax waaw comme ni nga ko waxee rek maanaam sikar si moom comme ni ma waxee woon sànq rek yàlla dafa def ñu ñëw fekk fi suñ ay jëwrin yoo xamante ni dañoo mat li ñu doon ñu du leen roy di nab nabi ba keroog
tey jii ñu toll fii ñu toll ni ma la ko waxee rek maanaam daayira yi nag ku ne xam ne booy tàmbalee tudd yàlla daayira moom du ci mën a ñàkk ndax daayira moom àggale nañu fa sori ndax biir Mbàkke fu nekk taxaw nañ fa tudd yàlla te mën naa wax ne daayira yi moo ko waral kon nag mën nañoo wax ne jaar nañ ci daayira yi bu loolu jàllee tamit doon nañ taxawal ay bis yoo xamante ne nii dañ doon xool suñu ay soppe yoo xamante ne nii dañoo sori ci ñun loolu ñu yëkkati ko may leen ko te yàlla rek tax loolu tamit bàyyi nañ ci sunu waar wu yaatoo yaatu macha allah di ci nuyuwaale bu baax a baax ku ci mel ne soxna Ami Diop di sama jigéen nga xamante ne nii bokk na ci ñi ma njëkk a may bis fii ku ci mel ne Baye Magañ Mbeng mi toog tamit mën naa wax ne sax moom laa njëkk a may bis foofu ci Daaru Salaam waaw kon nag noonu rek lañ ko doon dundee macha allah. macha allah am na solo Serigne Cheikh Malick ndax mën na noo xam bi nga koy door amoon nga ci ay jafe-jafe ci wàllu matériel ndax ku nekk xam na ni ku ni sikar ay xiin ak ya ci aju wala bokk ay awkat yoo xam ni ndax amoon nga awkat yoo xam fixé woon nan yooyu yëpp ndax mën noo wax yan jafe-jafe nga ci doon dund. waaw loolu moom amu ci woon benn jafe-jafe ndax sunu borom dafa dogal dañu dugg ci turu yàlla bi nekk ay ndaw nag waaye ñu bokkoon kook ñoo xamante ni macha allah yàlla def ñu bëggoon suñu jëmm ji te yàlla rek tax daan ànd ak ñun tamit te yàlla rek tax ku ci mel ne jëmm ji toog muy Fallou Jong di sama rak nga xam ne maa ngi moom dañoo yàgg lool ku ci mel ne Aliou Thiam ku ci mel ne tamit Serigne Diagne ku ci mel ne Fallou Ndiaye ñoom ñëpp Mouhamed Ndiaye Baye Gàmm ñu doon ànd ci turu yàlla ñuy samay rak ñenn ñi de sama mag waaw dañoo àndoon ak man rek turu yàlla bi te yàlla rek tax waaw ñu doon ci bay suñu waaru rafet macha allah ba tey jii dara ñaawu ci ba léegi nii tamit mën naa wax ne ñu ngi ànd ndax su ma amee programme mu leen yittewoo ñoom ñëpp dañu bàyyi seen yitte daal di ñëw noonu lañ koy àndee ba léegi nii macha allah di leen ñaanal baax sama borom defal leen tawféex ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. ndeysaan jërëjëf Cheikh Mbaye ci leeral yooyu nga xam ne Cheikh Malick ci leeral yooyu nga xamante si ni moom nga def ci mbir moom waaye tamit ku ne carrière ne ndaw ndax dégg naa ci sa biir wax nga ne bi ngay dugg ci wàllum sikrullah nekkoon nga tout tànk mu doon loo xamante si ni ku ne xam nga ne yoon ku ko tudd ku ne tudd ay jafe-jafe lan mooy ay gàllankoor wala lépp lan mooy la neex wala li nga xamante si ni gàllankoor bi nga xam ne moom nga dund loo xam ne si ni doo ko fàtte. waaw sikar si moom am nañ ci ay gàllankoor dund nañ ci lu neex dund nañ ci lu naqari waaye nag Cheikh Ibra daa am lu mu waxoon rek maanaam koo xamante ni da ngay def li naqar ci yow nga def ko muy bànneex dara dootul la naqari te turu yàlla pour man boo ko dee dund te suñ borom tax sax maanaam li lay naqari du yomb noonu rek lañ ko doon dundee te it waajal nañ suñu bopp ci fànn gi yëpp ndax boo duggee ci yoonu yàlla moom li ma waxoon sànq rek moom trop ou tard da ngay sóoraale fànn yëpp xamal ne ñii dañuy wax ne dina dem ñii ne du dem léegi soo jëlee loolu teg sa kanam rek li nga xamante ni moom nga jàkkaar loolu mu war a doon loo xamante ni dalay naqari day mujj doon bànneex ci yow te it li may wax rek turu yàlla dafa am ñoo xamante ni dañ koy tudd nii rek am ñoo xamante ne ni dañuy dundal turu yàlla sama borom dafa def ñu bëgg turu yàlla di ko dund rek te yàlla tax te gis nga li ngay dund te yàlla tax mën naa am li la ci naqari dina jafe daal noonu rek laa ko doon dundee ba fii mu agsi ni tey waaw kon nag dama ci lancé wala l'appel di wax ni képp koo xam ne yaa ngi nekk ci li ñu nekk muy turu yàlla bi na nga koy def te suñu borom rek tax parce que boo ko dee def te nit ñi tax lu la ci naqari day yomb noonu lay demee lu la ci naqari day yomb trop kon nag nañ koy def te suñu borom rek tax moo tax nag dund nañ ci lu bari nag mën nañ cee wax lu baree bari waaye tey jii comme sëriñ bi dimbali nañu yàlla teral nañu ci turu yàlla bi maanaam loolu yëpp dañ ko bëgg a wëlbati def ko muy ak cant te yàlla rek tax noonu lañ koy dundee. ndeysaan jërëjëf Cheikh Malick ci leeral yooyu nga xam ne si jox nga ko mbokki ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel benn 28 waaye Cheikh Mbaye ba nga commencé sa carrière ak tey Cheikh Malick ñaata album wala ñaata single mooy li nga xamante si ni moom nga am nga baaxee ko askan bi nga xamante si ni ñu ngi bàyyi xel wala di dégg Cheikh Malick te xamuñu ko. waaw jërëjëf soxna si single yi moom mën naa ne fi mu toll nii mi ngi bëgg a kii macha allah tey ñaan yàlla mu yokk ndax xam naa yi ci kanam moo ëpp te génnagul way nañ turu yàlla woo xamante ni maddaa la génne ko jagleel ko soppe yi am na way woo xam tamit way nañ ko sëñ bu mag bi
tuddee ko santati Serigne Touba foog naa ñu génnee ko war naa mat ay ñetti màggal ci ginnaaw muy way woo xam te ni dañ ko wayoon sëñ bu mag bi benn way woo xam tamit way nañ ko way soxna Jaariyatullah moom it mën naa ne màggalu Poroxaan daaw lañ ko génne woon clip ko macha allah barki dem moo njaay tamit ñi ngi am loo xamante ne ni def nañ ko mi ngi en cours war a génn ci kàttanu yàlla xam naa bu ci kanamee sax loolu moom moo ñu gën a yitteel sax ñu war cee tàbbi maam indi ci ay leeral yu am solo loolu yëpp na dañ koo defal soppe yi tey di wax ne am na leneen loo xamante ni sax mi ngi ci kanam waaw bu ñu yàlla mayee fekkee ak tal rek lépp ngir soppe yi la macha allah. ndeysaan am na solo macha allah sëriñ Cheikh Malick Zikrullah di siyaaraat bu baax mboolem ñi nga xam ñu ngi bàyyi xel benn 28 jamono ji ci émission bi nga xam mooy émission ndogul ndaanaan yi tey ñu nekk fi ci Mbàkke Bawol ci benn ndaanaan mu di Cheikh Malick Zikrullah Cheikh Malick ndax am na ménager boo xam ne tey soo ko soxlaa mënoo ko jot ci moom ngay jaar. waaw dama ci nuyuwaale sama ménager boobu mu ñuy wax Massamba Thiam. Zikrullah nekk foofu ci Dakar depuis ñu waaj émission bi maanaam ñu ngi ci waxtaan mboolem lu baax lu mu xam rek ndeysaan di ko jottali sunu jëmm ji moom nag moo nekk sunu jëwriñ yoo xam ne moom lañ teg ci sunu kanam maanaam lu baree bari jamono ji ni moom moo ko yor muy son yi ñu fi doon génne ak li nga xamante ni moom lay waajal nii ngir jagleel ko soppe yi lépp ci loo xam la tege maa ngi koy ñaanalaat di ko sant di ko gërëm Massamba Thiam aw ma sa fay barke maam Cheikh Fall te bari na ci ay tuddkat yàlla yoo xam sax ñu ngi lay sant di la gërëm li ngay def yamale woo ko ci sama jëmb ji rek maa ngi lay ñaanal yàlla na la Cheikh borom digal Fall taxaw Massamba Thiam moomu nag mën naa ne moo yor sunu lépp di ko ñaanal tawféex sama borom bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam waaw. macha allah sëriñ Cheikh Malick sëriñ Cheikh Malick mu mel ni bari na ñoo xam ne ñoo ngi woon ci turu yàlla bi. di si yëngu nekk ay sikarkat rawatina ñi nga xam ñu ngi yëngu ci xiin yeeg ya ci aju jamono ji mu mel ni seen carrière dafa gàtt lool déggatuñ leen ndax Cheikh Malick loolu mën nañu ci andi ay leeral lan moo koy waral ñàkk gëm-gëm la wala boog bayra boo xam ni dañ koy sangoo lay doon. waaw loolu moom comme li may wax rek gis nga nit moom boo duggee ci dara maanaam da nga koy def te suñ borom tax te it nga am patience. damay dégg Serigne Samba mu wax benn wax boo xam te ni dafa gàtt lool waaye dafa ëmb njëriñ mu ne doomu aadama bu yàlla bind nee na lépp looy wut ci suuf te ëmbee woo ko muñ nee na loolu noonu du sotti te loolu rek laa lay tontu loolu moom dafa ëmb lépp te loolu dafa am solo patience maanaam am ak dal tey def ndànk par ndànk ndax Sëñ Fallou Mbacke da doon wax ne tepp moom moo gën yuréet te it Cheikh Ibra Fall doon wax ne koo xamante ne nii ay mbiram dafa mel ni sawum gileem nee na kooku ay mbiram dina gudd fan dina am wërsëg dina mucc ndax ku ne xam ne gileem na muy sawee mbiram du ko def du ñëw rek daal di koy kii da koy daal di dagg-daggee waaw kon loolu noonu day wax joo xamante ni ëmb na lépp ma ciy ñaaxaale sama bopp di ci ñaax ñëpp ndax tey ji ñun fañ dooree ak fii ñu agsi tey ji ay at yu bari la lu ne xaj na fi ñi am na ñoo xam te ni nag wax dëgg yàlla comme dañ koy wax rek te yàlla tax maanaam dañuy dugg ci dara xëy na dañ cee dugg noonu rek waaye peut-être amuñ ci benn ambition loolu tamit day am waaye nag pour man boo ci nekkee daal da nga ci war a nekk te yàlla tax am loo ci bëgg jublu ci liggéeyal Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall soo ko ci defee boo demee ba xam ne nag fii la Serigne bi yemale ci liggéey bi nga doon liggéeyal ndax liggéey boo gis nag day am wàcc liggéey boo gis day am wàcc day am fay boo ja àggee na ñu xam ne lii àgg nga ci waaw kon daal noonu rek lañ ko mën a dundee moom waaw. ndeysaan jërëjëf Cheikh Malick waaye dafa am benn loo wax sa biir wax mooy son bi nga xamante ni yaa ngi ko defal Soxna Jaara Buso su ma juumul mi ngi am màggal Poroxaan 2022 nekk son boo xam ne si ne macha allah son bu étonné nit ñëpp doon ko bàyyi xel suñ mënoon a xam lan moo la inspiré woon ci son boobu nga xam ne bi nga koy génnee. jërëjëf laaj boobu moom dina ma neex lool ndax dafa bari lu mu may fàttali Soxna Jaara boobu dafa bari lu mu def sama carrière Soxna Jaara boobu tax na ñu baree bari xam ma te doonul sax bu mujj bi bu njëkk ba la Soxna Jaaratullaa boobu dañ koo dugaloon fii ci Daaru Salaam yàlla def enregistrement ba xawoon na am nu mel ñu dencoon ko te loolu la sababoon ñu dem Daaru Salaam doon ko fa dugal
maanaam dañoo amoon ay soppe yoo xamante ni buñ masaan a dem ci ay cant suñuy way di way di way di way di tudd yàlla ba ñëw ci soxna Jaaratullah air boobu noonu maanaam day daal di yéeme loolu waaw dañuy gis cofeel goo xamante ne nii ak mbëggeel goo xamante ni nit ñi dañu koo ëmbal di ñu ko wan ci air boobu ñu ne xaaral nag ñu jéem a jaayante dem studio dugal ko defal ko soppeey yàlla def bañ ko dugalee lañ ca bëggoon ci enregistrement bi amuñu ko waaye nag ma dencal ko soxna Jaaratullah rek ne ala kulli haalin li ma ci bëgg dinaa ko am keroog bi suñu borom dogalee mu war a am maa ngi ci nuyuwaat baax Assane Fall ma koy tuddee xiinu laa yàlla defal la jàmm keroog bi mu ñëwee ndeysaan fekk ma sama place te li ci gën a yéeme mooy dama doon mébét ngir jël way wi yeesalaat ko moom Assane Fall mu ñëw fekk mu sama daara dama eeru soxna Jaaratullah bañ dugaloon Daaru Salaam dafa mel ne jot nañu dem dugalaat ko Ndakaaru ngir mu yeesaat barke Cheikh Ibrahima Fall su dul dëgg yàlla ma jox fii noonu la demee nga xam ne kon dafa baati ne keroog laa jóg nag takku samay nelaw jeex may jóg 2 heures du matin fu waxtu wu ne ma jóg ko ngir maanaam yeesalaat way wi kon noonu lañ ko dundee ba keroog suñu borom dimbalinu kàttanal nu ñu dem Dakar dugal ko daal di tourner clip bi te gis nañ ci tawfeex ju yaatoo yaatu mën nañoo wax ne way la woo xamante ne nii soxna Jaaratullah am na lu ñu ci defal di ko ñaanal bu baax yàlla na yàlla yokk leeram taasuñ ci barkeem maam Cheikh Ibrahima Fall. ndeysaan jërëjëf Cheikh Malick waaye comme ni ko sama naataango bi Alaaji Fall waxee mu ne dafa bëri ay sën yoo xamante ni dañ koy gis ci daayira yi ci cant yi muy ay sën yoo xam ne dañuy am talent di génn di def loo xam ne day am solo mais da ngay seetlu ne day dem ba benn moment rek dañuy fay dootu leen déggati wala sax man nga day dem ba mu yàgg sax dootoo leen déggati fenn lan moo leen di manqué lan moo leen di gàllankoor ci diggante fii Touba ak Mbacké ba waral loolu seen liggéey mu am ay yenn sooxee. waaw loolu moom soxna si dëgg la parce que gis nga turu yàlla yu ñu def yàlla xam na ne gars yi ay jàmbaar lañ de billaahi am nañu yéene bëgg nañoo dem waaye mbir moo gis rek dafa war a am ak jàppale waaw dafa war a am ak jàppale bu baax am na ñoo xam te nag bàyyiwuñ turu yàlla wi ndax dañoo jékki-jékki bàyyi ko wala dara déedéet xëy na dañuy dem ba ci digg bi am lu ñu bëgg a génne ci seen biir dënn te ay koom-koom moo koy def xéewal moo koy def yàlla mën naa dogal bu ñu amul ku leen poussé rek mën nañoo dem ba dañuy découragé wu te li may wax ni tuddugate yàlla yu bari dañ koy dund dañuy dem ba benn instant dañuy mel ni ku xaw a découragé wu mais def gi ñu koy def te yàlla tax mooy tax ak tamit seeni soppe dafa am ñoo xamante ni macha allah di ci nuyu waale ku mel ne Baye Magañ Mbeng mi toog di ci nuyu Soxna Ami Diop di ci nuyu Mortala Jong bokk ak Fallou Jong mi benn wayjur ak Modou Jong mais nekk sama soppe boo xamante ni dañoo yàgg lool macha allah di yëkkati ay teraangaam di ma ko defal ku ci mel ne Yoro ca Mali ku ci mel ne Ibra ca Bamako ku ci mel ne Bayla ca Brésil moom it macha allah ñuy déggante moom suñu borom dogal ñu bokkoon Mbàkke laataa muy tukki waaye turu yàlla wi suñu borom dimbali nu keroog ba mu ko gisee la jàppanteek ñun gën ñuy ñaaxaat fu mu toll di waxtaan ak ñun di jàpp ci suñuy liggéey lu ñuy def mu di ci jàpp kon nag loolu noonu dafa am solo ci tuddugate yàlla yi yéen laay waxal yéen ñi nga xam te ni sama borom da leen a dénk wërsëg dénk leen ay xéewal dénk leen ay teraanga yu yaatu ngir yàlla ak yonente bi ñi nga xamante ni ku mel ne ñoom Cheikh Malick la sëñ Fallou Jongu Zikrullah ay Mohamed Ndiaye Baye Gàmm macha allah talent rek lañ ñu am luñ dugal seen dënn bëgg koo génne te loolu ay xéewal lay laaj kon laaj nañu jàppale leen bu baax a baax daf ci am solo loolu tax na nag ñu bëree bëri dem ba ci digg bi waaw man duma ko nëbb tolloon naa foo xam ni xawoon na maa reculer damaa naroon a génn géew bi tuuti loolu laa bëggoon mais nag dangay toll foo xamante ni suñu borom rek moo tax nga di ko def ak sëriñ bi nga xamante ni moo la koy defloo mooy tax da ngay mujj daan di xaaral rek ma gën a mën a gën a kiyaat daa noonu la def. jërëjëf Cheikh Malick Zikrullah jërëjëf mboolem ñi nga xam ñu ngi ñuy siifur ci benn 28 di leen ziarat bu baax a baax di leen ñaanal jàmm Cheikh Malick ba léegi dañuy des foofu ndax dañu gis ni lu mel ni Zikrullah dafa suuxe ci diggante Mbacké ak Touba ba tax na sikarkat yu bëri dañ leen di gis ñuy daw di dem fu mel ni Dakar wala boog Thiès di fa yëngu loolu lan moo ko waral manqué lan da ngeen manqué fii loo xam ne mun leen ko dabu fu dut génn wala boog naka la demee ba tax na tey pour ngeen toog fii
seese fii mën a sikar normal problème la ndax ñun ay animateur lan des fois pour ñu am son boo xam ni sax sikarkat bu di nekk fii Mbàkke la wala boog Touba daf ñuy jafe ba tax na dañuy jéggaani yeneen son yoo xam ni ku nekk Dakar lay doon wala boog Thiès pour ñu am ko sunu animation. loolu moom dëgg la ndax yow jamono bu nekk ndeysaan dañuy déggante nga may laaj samay son ndeysaan pour bëgg koo yaatal te loolu animateurs yi dañ koy bëgg trop gars yi di génne li nekk seen dën di ko dugal studio su ko defee yéen tamit ngeen am loo xam te ne ngeen koy mën a jàllale ci rajo yi macha allah loolu nag comme mooy li ma waxoon sànq rek maanaam du dara de gars yi ay jàmbaar lañ waaye li may wax rek gars yi nañ ci jàpp dafa am solo gis nga nit boo amee yéene am lu nekk ci dënnam te nga xam ne jàmbaar la te mi ngi góorgóorlu rawatina ndeysaan sama rakk ji di Fallou Jong moom it macha allah di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ndax man gis nga li ma gën a neex mooy turu yàlla bu la teralee ba boo jaaree ci mbedd mi nit ñi sukkuraam di la jox loxo mag ñi di la wormaal nga gis nit mu lay xool rek di la xool rek sa jëmm ji rek doy na ko sëkk coofeel googu mu la yëmbal loolu turu yàlla moo tax turu yàlla woon nag bu loo defalee loolu tamit da ngay teral turu yàlla sax moom teral ko moom yombut waaye nag ngay génn sa ñaq di ko def te loolu ñun yàlla dafa dogal ñu ngi ci ku ci mel ne man mii sama rakk ji toog dañuy dajale suñu ñaq ba xam ne lii ñu yor ni mën naa dugg studio mën naa def clip ñu dem defi ko waaye nag am ay jëmm yoo xam tamit dañu jàppale waaye nag jubluñ ci dara liñ ci jubloo wax mooy nañ ci gën a jàpp suñ ci gënee jàpp rek day gën a baax su ko defee son yi comme ni nga koy bëggee yow àjjuma bu nekk wala weeru nekk nga am lu bees loo xam te ni da nga koy animé bu boobaa noonu lay demee waaw bu demee noonu rek li nga bëgg da nga koy daal di am waaw waaye nag gars yi ay jàmbaar lañ jëwrin ay jàmbaar lañ ñi ngi jàppale turu yàlla tuddkati yàlla yi bu baax a baax ku ci mel ne joojoo di sunu benn jigéen boo xam te ni ndeysaan chrétien la waaye barki Demba Ndiaye dafa def loo xam te ni barke maam Cheikh Ibrahima Fall dafa tooy sama xol ndax jaar nañ ci bërëb yu baree bari te mboolem ñiñ jaar ay murit lañ ay Baay Faal lañ waaye bi ñu agsee ci moom suñu borom dogal moom mu bokk ci beneen fànn boo xam ne bokkuñu wóor na maam Cheikh Ibrahima Fall li mu yëkkati ci xéewal jox na ko bi ñu génnee ñu danoo rus maa ak sama waa ji danoo tiit maa ak bàyyi ma kañ beeg mi man a xoolal suñu borom ni muy defee kon nag ñoom ñooñu tamit ñu ngi leen di sant bu baax ku ci mel ne Badou Thiam day jàpp samay mbir saa su nekk amul son bu mu mës a dugal wala clip te yëkkatul wërsëgam jox ma ko maa Ibra Jong Xaadim Njaay xam naa nag su ma limee damay juum waaye ku samam xel nekk rek incha allahu rabbi danaa ko génne ci kàttanu yàlla. macha allah am na solo Serigne Cheikh Malick ndax single yi nga génne ne nga xaw na takku yooyu dafa am ñu la ci jàppale wala bokk sa fond bopp nga ci demee. waaw man nag yàlla dafa def ma am samay nit ñoo xamante ne nii wax dëgg yàlla ba mu mënagul dara nga xam ne mënuma laa ilaaha illallaah ju jub booba lañ doon ànd ak man waaw di ma jàppale waaw te it olof day wax ne nit bu la romb nit bu ne la bu la rombee ak saret yóbbaale la su la waxee ne bu ma amee oto danaa la yóbbaale da nga koy gëm jëmm yooyu la ma yàlla booleel muy ñi ma doon lim rek bu ma dee limit dama koy limaat rek ñoom bàyyi ma kañ beng ñooñu yàlla damaa booleeg ñoom ci sama son yu njëkk ya ba fii ma toll nii damaa dem ba rusa def dara te yëguñu ko waaw lu muy mën a dugg dama leen koy wax ñu yëkkati seenu ñaq jàppale ma son bii nga xam te ni moom laa dugal rek way ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak ay seexam nga xam ne yàlla def na ni génnagul maanaam noonu lañ defaat dañoo yëkkati seenu ñaq maanaam lañ ma jox ci laa daanaka mën naa ne ci laa def la ma bëgg a def yëpp waaw donte yëkkati naa sama wërsëg def ca waaye lañ ma jox daanaka mën naa wax ne def na sax la ma bëgg a def yëpp kon ñoom it kenn amul seen fay ñu ngi leen di sant leen gërëm bu baax ku ci mel ne tamit bàyyi jiilu jongu di borom kër gi nga xam te ni moom lañ nekk jiili moom daa am ci man cofeel goo xam ne dafa yéeme sax ndax am cofeel weesut nga bàyyi sa yitte jékki-jékki rek dagg sa yitte rek daan na xaaral ma dem ci Cheikh Malick bu ñëwee xam nga lan lay doyee turu yàlla bi baa bàyyiwoo ko la lay wax bu ko bàyyi de waaw wax la ay kàddu yoo xam ne kàddu soññ la loolu nag ñu ngi ko ci sant bu baax moom bàyyi jil donte sama rakk la waaye ku ma ëmbal cofeel la ëmbal na ma tamit ndeysaan ñu àgg ca kaw kon bàyyi jili tamit ba ci sëñ Modou Jong ak Mara Thiam Maguette Thiam tamit mention spéciale yàlla nag dañoo booleeg nit ñi macha allah moo tax
bërëb yu mel nii ci la ñu mën a profité ci occasion bi di tudd seen tur di leen sant di leen wan ne maanaam li ñuy defal daal wax dëgg yàlla yëg nañ ko te ñoo ngi ñu jàppale waaw tey it nag yàlla day wax ne ku dul sant doomu aadama man yàlla doo ma sant waaw doomu aadama bu la nit ñi dee jàppale tamit da ngay taxaw nga di ko wax dafa am solo waaw kon nag ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax. jërëjëf Cheikh Malick ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne yaa ngi koy jox ñuy bàyyi xel ci Benno 28 waaye tamit dafa mel ne waxtu bi mi ngi xëcc di jëm ci jeex waaye laataa loolu am na loo wax lu am solo mooy single bi nga xamante ni nee nga yaa ngi koy waajal mu doon loo xamante ni xam naa ne macha allah dina am solo comme ni nga ko daan amee boo ñu ci bëggoon a masal tuuti ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan. waaw xam naa bala may wax dara rek di wax ne son bi yàlla dugal nañ ko studio mu war a génn incha allahu rabbi le 6. di fukki fan ak juróom ci weeru Ramadan bi di wax ne na ko soppe yëpp waajal muy loo xamante ni lu bees tàq la ñu liggéey ci liggéey bu am solo ànd ceeg sunu ay mbokk tuddukati yàlla ànd ceeg tamit suñu ay mbokk taalibe yoo xamante ni lépp lu ñu mës a dugg dañ ciy tàbbi ñu liggéey ci liggéey bu am solo sonn ci loolu mu nekk loo xamante ni nag way wu yéeme la. waaw ñu way ci maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Baabul Muridiina may sa biige Kumba Fall ma forma Yaasin daawul mi ci mbul maami Cheikh Mouhamadou Yadaali Fall way ci tamit ñi nga xamante ne nii ay seexam lañ nga xamante ni damay wax ne Cheikh Fall rek daa ëpp ñi mu defar rek kenn koo ci teg rek mën naa yilif jamono waaw ñooñu nag xëy na mënuñoo jël sax seex yëpp dugal leen ci way waaye am na ñu ci tànn way leen ku ci mel ne Serigne Yaara Mbay Serigne Modou Mbodj Serigne Jiili Mbay ku ci mel ne Serigne Ndiaye Roqaya nga xamante ni mooy maami Cheikh Baara Sooda Ndiaye ku ci mel ne Serigne Atoumane Diop ku ci mel ne Serigne Baye Cheikh Ndaw di bàyyi Serigne Amdi Ndaw ñoom ñooñu ñëpp dugal nañ leen ci way wi nag ci kàttanu yàlla na ko soppe yëpp xaar di wax ne léegi mu ñëw ci kàttanu yàlla te it bu ñëwee soppe yëpp daañu kontaan ci li ñu yaakaar incha allahu rabbi di sàkku ñëpp nag ñaanal ñu ci baax a baax muy sunu yëkkatiwu di sunu ndam. di ndamu nag mboolem koo xamante ni nag yaa ngi wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ñu ngi lay fasaaleel ci way wi ñu way maam Cheikh Fall ndax dañ cee jublu liggéeyal Cheikh Ibra Fall loolu lañ ci jublu te loolu lañ ci fas moom lañ ci jaayante tamit di wax ne na ko ñëpp bàyyi. bu njaay gën góor faal yëpp laa su ma dégloo tey jii ma bàkk fi maam Seex Ibrahima Faal ngeen xam ne yaaram bi moom yàgg na macha allah Cheikh Malick ci single bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy génne muy lu am solo xam naa ñu xaar ko rek yàggalul incha allah soppee den ko am ni mu leen neex incha allah xam naa nga ñëw tàggatoo ko mboolem mi nga xam ñu ngi siifur Benno 28. waaw jërëjëf jëwri noo ngi lay jaajëfal bu baax sunu xol sedd na kontaan nañ bu baax a baax a baax ndax lii moom mbégte la ci ñun kuy tudd yàlla di liggéeyal sëriñ bi ba yàlla def ngeen xemmem li ñuy def ngeen ñëw ne da ngeen ñu defal émission loolu bëgg nañ ci loolu kawe na ci ñun loolu te yàlla dafa dogal tamit maanaam Benno FM ba ci Benno 28 bi nga xam ne mooy site bi day sunu mbir yàgg nañ fa Benno FM moom dan nañ fa demati fa daal day suñu rajo moo taala Fall maa ngi koy nuyuwaat au passage di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ndax moom yàgg naa bëggee tuddkati yàlla yi am na benn émission boo xam ne du ma ko fàtte mukk ndeysaan daf ma woone ma kookal la Cheikh Malick ma ne ko waaw mu ne ma jour te la ma bëgg nga ñëw ci émission bi ma ne ko dafa am sama benn mag joo xamante ne nii way juróom dafa làqu ñu war ko cee ñaanal mu ne ma yow maay sa sang
waaw laajuma la benn question jour tel damaa bëgg nga ñëw ndeysaan mu nekk sama jëwriñ ju baax ku yàlla baaxal yàlla na ko yàlla defal tawféex dañuy santaat yàlla bu baax di sant sunu ñaari wayjur yi nga xam ci ni ñoom lañu yàlla booleel di leen ñaanal baax sama borom bàyyi leen fi te wéral leen macha allah di nuyu bu baax sama soxna di Ndeye Khady Samb di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex di nuyu samay doom di nuyu tamit sama tante bi nga xam ci ni moo nekk ci kër gi di yaa say ndooy di nuyu bu baax doomam dabaloo maam jaara jëng sama rakk kër ga moom bu ma limee demee juum di nuyu bu baax mbooja di nuyu ñëpp ñi nga xam ci ni ñoom laa fa bàyyi doon def si émission bi nag amoon nañu yéene ñoom ñëpp ndeysaan ñëw toog sama wet ñu bokk defandoo émission bi waaye nag jamono ji dafa xat ak koor gi ñu nekk yooyu loolu moo tax kon nag ñoo ngi sant képp koo xam te ni daal yaa ngi doon teewlu émission bii ñoo ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal tawféex di ñaanalaat bu baax sunu wasila Cheikh Mouhamadoul Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadou Daali Fall yàlla bàyyi ko fi kàttanal ko wéral ko jamono ji mi ngi ci ndog ya macha allah dafa def liggéey bu am solo yàlla na ko yàlla taxaw ba ni mu ko bëggee rek mu amee ko ne ak mbooleem taalibe yi yëpp su ma limee nag damay juum waaye bu ma sañoon maanaam damay tudd ñëpp waaw ñëpp a ngi sama xel nag waaye maanaam ku ma tudd laal nga xam ne émission bi moom moo gàtt waaye amoon nañ yéene tudd ñëpp waaw di wax ne nag am na ay yeneen émission yoo xamante ne nii dugal nañ ko doonul maam Cheikh Fall bi kese dafa am yeneen yoo xamante ni dugal nañ ko ci kàttanu yàlla dañoo bëgg a def ndànk par ndànk rek te lépp soppe yi moom moo tax ñu def ko kon di wax ne nag na ko ñëpp bàyyi xel na ko ñëpp xaar maa ngi woo tamit ñi nga xamante ne nii yàlla daf leen a wërsëgal te it maanaam dañ ciy liggéeyal yàlla maanaam ñu ñëw jàpp ci liggéey bi dana ci am solo lool ndax yittewoo nañ ko liñ bëgg a def ak a bari waaye doole matewut kon nag ñoo ngi leen di woo di leen ñaan ngeen ñëw jàpp ci liggéeyub Cheikh Fall bii ndax ñun kat ay liggéeykati Cheikh Fall lañ waaw ndax tagg yàlla ak yonente bi ak maam Cheikh Ibrahima Fall tudd baatu laa ilaha illallah loolu liggéey bu mat sëkk la te lim laaj moo bari kon nag ñu ngi leen di woo di ñaan ngeen jàpp ci liggéey bi su ko defee yéene ji ñu am ci turu yàlla bi ñu gën koo mën a jekku gën koo mën a mottali di leen sant di leen gërëm di sant sëñ caméraman di ko ñaanal Baye Basiru mbégu borom mbég meeg taar mi di ko sant di ko gërëm di sant bu baax Baye Zal mii di sama rak mooy bi ma ko waxee bis bu yàggut mu bàyyi yitteem ñëw te jëmm yàlla rek tax di sant bu baax Fallou Jongu Zikrullah di sama rak yàlla def man ak moom ñu yàgg lool macha allah lépp rafet yàlla gën a taxaw Baye Magañ moom mooy sama lépp moom 2014 la nga xamante kee jëmm jee toog 2014 la nga xamante yàgg na lool ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul bi may waaj sama son bi dafa ànd ak man ñu dugg ci dëkk bi yëpp mboolem ay nitam ñu yëkkati seen wërsëg jox ma ko te yàlla rek tax te loolu su ko neexoon du ko ci fekk sëñ Fallou Wade mii di sama rak moom it ñu ànd fii ba Ndakaaru son bii ngeen di dégg nii li muy neex jëmm ji moo ko aw. ok ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom ki nga xam ne moo nekkoon suñuy invité Cheikh Malick Zikrullah ñu ngi jaajëfal képp koo xamante ni doon nga bàyyi xel Benno 28 ñu leen di jox beneen dig daje incha allah ci beneen yoon di ko jaajëfal bu baax a baax moom suñu caméraman bu ñaawul bi Basirou ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom lañ seqaloon émission bi di leen jox dig daje ci beneen numéro ndogu ndaanaan yi incha allah. jërëjëf Cheikh Malick Zikrullah mu nekkoon sunu gan tey fii ci Mbacke Bawal émission bi nga xam mooy émission ndogul ndaanaan yi ngeen di ko am ci Benno 28 durant koor gi yëpp incha allah ñu koy sant bu baax di ko gërëm mu doon sikarkat bu woo xam ne macha allah ku man loolu li muy def la xam nañ ci dara ndax liñ seeq ak moom ñu koy jaajëfal di ñaan suñu borom kattanal baat bu baax a baax di sant bu baax a baax yaa Seyda Awa Dia mi nga xam moom lañ àndaloon ci jataay bi moom itam nii ngeen koy amee ci Benno 28 di siyaar bu baax santaat sama cameraman bi nga xam ni dafa jàpp ci liggéey bi ba mu mucc ayib Cheikh Basirou kenn du moom nee naa leen moom li mi caméra moom amul fenn kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di leen jox dig daje incha allah ba ci beneen émission ndogul ndaanaan. seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.